lii ma wax nii daal maa ko wax. fi nekk waaw. Aïda Diallo jëfi seytaane rajim rek lay def. Bienvenue dans la Chine des patriotes Sénégal Info TV, abonnez-vous. jigéen du am ay taalibe ci lislaam Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo ko bañ moo ko wax benn suñ borom ci waxu moo ne wa maa arsalna min rasulin illa rijaalan min ahli qura wala wa maa arsalna min qablik illa rijaalan yuuhaa ilayhim min ahli qura toujours suñ borom ñi muy yónni mooy ay góor kon donc jigéen du nekk yonent dina nekk nag siddiqa dina nekk leneen mais jiite mbir ak cëriñ ci lislaam bu du ko Aïda Diallo doon am parce que soxna jëkkëram lañ seexaloon noonu kon Sayyidatu Aïcha doonoon ko moom yoon sosal ne nañ jël xaaju diine ci moom mi ko doon jigéen sosal ñëpp di doomu Aboubacar di xejjub Sayyidina sallallahu alayhi wa sallam kon moom moo ko doon te jigéen rek la woon kon kenn ko fi woote waat boo ko woote woon feneen nag sama yoon nekku ci tamp yi mais kër sëñ Touba gi moom daf ma metti li sëñ Touba daj ci lislaam li sëñ Touba daj ci charia li sëñ Touba daj ci sunna ku indi sax ceytaane di woote ak cheikha ne yow cheikh nga jigéen nga parce que sa jëkkër nañ si xoon ci biir sëñ Touba non loolu li ma wax laay gën a wax dina ma metti ba mu dañ wala ba ma dee bàyyi ko fi maa ngi ñaan yàlla mu dañ ci sama kanam parce que luy dañ la innaha zaila loolu luy dañ la te du yàggati sëñ Touba dina ko corriger sëñ Saliou mi ñuy wax sëñ Saliou n'a absolument rien à voir avec cela caaxaan mënta passé loolu sëñ Saliou du cautionné caaxaan sëñ Saliou ab jullit pire la lu dul l'islam nee na amu ci dafa amu ci yàq te xam nga ne Aïda Diallo toog di woote ci ni ñuy sukki fecc xam ne du xam ne du l'islam loolu yuti fa sëñ Saliou dara koo ci tudd tooñ nga ko koo ci tudd yàlla na leen atte bala ngaa dee lii mooy dëgg ku wax lu waxoo dëgg dégg naa beneen Cheikh Béthio mu ne sëñ Sidi Maxtaar nee na kon nañ bàyyi ceex gi caaxaan la jóge na ci comme si xaloon na nga ko ba kon koy jàppaat après ci à son nom mais buñ fontoo nit ñi nag koy fontoo nga bàyyi sëñ Touba loolu moo ma metti man sëñ Touba rek ma ci metti sëñ Touba daal moom kafluwut te daana wax ne suñ borom caaxaanu wut te lim yor deesu caaxaanu jot li sëñ Touba dañ nag benn jigéenu seytaane bëgg a ñëw taxaw ci digg bi di ci dugal lu ci bokkut loolu kon nangu ku ne naafeq pire nga ku ci noppi ku ne naafeq nga koo nangu naafeq nga ku ci noppi naafeq nga koo seetaan naafeq nga leer na am leerut leer na. Sénégal Info TV, la Chine de tous les Africains, abonnez-vous.